non seulement c'est un cancre, mais c'est un danger. Et l'État doit mettre un terme. Aucune faiblesse coupable ne sera tolérée. Dans le traitement des comportements de Sonko, il multiplie les agressions contre la République. Et le député Djibril War ne cesse de le dénoncer à l'Assemblée nationale. C'est souvent le premier à le dénoncer, à monter au créneau, dans la presse, ici et là. Je dois lui rendre un hommage appuyé. Félicitations et merci pour le combat patriotique, républicain que vous menez tous les jours dans ce pays. Merci Djibril, mon cher ami, honorable député. Je passe maintenant au troisième point. La loi sur la criminalisation de l'homosexualité. Ah, ça a agité quand même l'actualité. Hier seulement, je crois que le bureau de l'Assemblée s'est prononcé pour déclarer irrecevable cette proposition de loi saugrenue, proposition de loi insolite, étrange. Mais vous savez, le ridicule ne tue point. Mme Martarguet et compagnie, le regroupement des chômeurs religieux, le regroupement des chômeurs religieux, le regroupement des chômeurs religieux, avec l'association des escrocs religieux, les chômeurs religieux, avec les escrocs religieux, avec certains imams escrocs, menteurs, malhonnêtes, truands, des imams, je dis entre guillemets, qui sont dans certaines télévisions pour raconter leur vie, alors qu'ils sont que des faussaires, des gens malhonnêtes et mal intentionnés. Et d'autres qui sont des, entre guillemets, des djihadistes, des terroristes. Je pèse bien mes mots. Des terroristes, des djihadistes. J'ai même vu dans le groupe quelqu'un qui a été arrêté pour terrorisme, qui est resté quelques années en prison et qui a eu la chance de rentrer chez lui. Après énormément de pression. J'ai vu parmi eux des gens qui ne veulent que l'instauration d'un État islamique au Sénégal. Des gens qui veulent une république islamique avec des députés en mal de popularité, des députés qui n'ont aucune base. Regardez mon doigt. Des députés qui accompagnent ces activistes religieux, entre guillemets, qui n'ont rien de religieux et qui ne sont point des religieux, mais des escrocs religieux qui font le tour des dignitaires religieux, des notabilités religieuses. Ils vont voir nos éminents marabouts que nous aimons tant pour raconter leur vie. Je m'adresse maintenant à ces marabouts. Je vais se Serigne Sëñ Mountakha Mbacké. Sëñ Mountakha Mbacké borom réew ju neex ji yàlla na fi yàgg te wér. ñooñu di ñëw di taxam tambaambaal amuñu liggéey nga xam ne seen liggéey mooy di wër di wax rek ci gëmuñ ci dara moytu leen ñooñu. li ngeen di wax yëpp dara du ci dëgg. sëñ Mbaye Sy Mansour sama xarit ci ñëwee dëgg borom Tiwaawan na ngoo maa ngi koy nuyu yàlla na fi yàgg te wér. sama xarit Serigne Maye Niass sama frère di ma Kaolack Ndangaan bokku dëkk di doomu Baye Niass waa Laayeen ni waa Seydina Issa Laay waa Kouta Ndiassane waa jàng bi yéen lay waxal
am na loi boo xam ni depuis 1965 ak 1966 dañ ko tabax liggéey ko ni képp ku def yëfu góor jigéen yoon dina tas kaw tëj la tëj yu méttee métti dañ leen tëj duma la président Macky Sall yokk ci nii bu fi Barack Obama ñëwee ni ko dama bëgg président nga daganal sëy góor ak góor jigéen ak jigéen mooy nga daganal góor jigéen Macky Sall ni ko ba ma fiy jógee tant que maa fi nekk président loolu mënu ma la koo may loolu mënul nekk ça n'aura jamais lieu. Le Sénégal ne va jamais légaliser l'homosexualité. Le Sénégal est profondément religieux et les vertus cardinales de notre peuple ne nous permettent point de légiférer dans ce sens, de légaliser l'homosexualité, de la dépénaliser. Non, a dit le chef de l'État. Non, a dit notre auguste Assemblée nationale. Félicitations à mon cher ami, juriste, Maître Djibril, le député africain, honorable député sénégalais. Merci pour ce travail remarquable que vous avez fait au sein de l'hémicycle pour rejeter cette proposition insolite de criminalisation de l'homosexualité. Mais de leen liggéey te mbambaale bi doy na la monnaie locale du ma ci wax j'ai pas besoin d'en parler parce que aucune commune n'a le pouvoir de battre monnaie. Ça ne fait pas partie des pouvoirs transférés à la commune. Donc Sonko sait très bien que même s'il avait gagné, il n'aurait pas pu instituer une monnaie locale parce que la commune n'a pas ce pouvoir-là. Mais comme il aime l'argent, il aime tellement l'argent, il a vendu tellement de terrains quand il était au domaine. Moi, je dis, j'ai les preuves. Chaque fois, je le défie. Il ne réagit pas. L'homme est un voleur. Pourtant, je vois des gens qui disent, mon cher Laurent, et voilà. Et voilà, voilà, c'est le bamel. Dites-moi le nom, ce qu'on a le nommé. Méfiez-vous des apparences. Et tout va bien, l'apparence est trompeuse. Il y a des gens qui m'ont dit, lorsqu'on l'a accusé de viol, que non, Sonko, t'es force. Il y a beaucoup de gens qui ont quitté le passé parce qu'ils croyaient que l'homme était un Ibadou Rahman très rigoureux. Parce que Ibadou Rahman, nous y waaye dem ba jigéen di la raay ñeent loxo yu nooy nga ne Ibadou nga yow koy ndax jógal fële yaa mën a yow daa ñeme yàlla mais Sonko il est bizarre. Les gens là parlent de Sonko l'attaque mais c'est normal chaque jour qu'on se lève le matin dañuy musu ci seytaane boo julli on se blâme ne seytaane rek boo jógee on se blâme ne seytaane Sonko boo ko deful mu dox sa kaw maay la monnaie locale il n'en a pas les prérogatives quand il ment. Mais vous savez pourquoi il est dit. Il n'est pas fou quand même. C'est un fou qui n'est pas fou. Regardez un moment de lucidité quand même. Les salles. Sonko sait que jusqu'à présent, il y a des Casamançais qui ne veulent pas la paix, mais ils ne sont pas nombreux. La majorité veut la paix. La majorité a tourné le dos au Macky. Grâce à Macky Sall. Vous avez vu le pont maintenant construit qui traverse la Gambie. Le pont de Farafeni.
kuy liggéey noonu ngay def waaye nekk fi di wax rek di kàcc rek loolu baaxul wax rek Macky day liggéey booy bi di saaga Macky di dóor booy bi di saaga ku dóor man kuy saaga alors cette monnaie locale c'est pour pousser certains qui ne veulent pas la paix ils ne sont pas nombreux du tout à le rejoindre pour voter pour lui. Il sait qu'il a perdu, qu'il ne gagnera pas la mairie de Ziguinchor devant mon cher ami Seydou Sané, devant Benoît Sambou, devant Doudouka, qui ont fait bloc, devant même Ablaye Baldé, qui est conscient des enjeux, qui a même dénoncé Sonko par rapport à cette monnaie locale. Mais il a toujours ces petits frères-là, ces mercenaires qui défendent cette monnaie locale. S'il leur avait dit, votre père ne vaut rien, ils auraient répété, notre père ne vaut rien. Qui leur avait dit, insultez votre père, ils auraient insulté leur père. Ces gens-là, il y a des gens qui ont perdu leur tête. Sonko lañ gëm moom lañ gis waa gis nga seen baay ak seen yaay ak seen professeurs yi ak leen dimbale waaye kii di kàcc rek di leen nax rek ngeen tëb ko gëm ko rek maa ngi leen yërëm ma di leen ñaan ngeen yeew l'avocat du peuple mu leen ñaan ngeen ubbi seen bopp yii ba ñu nekk ay dof wala jël kopp ay kopp def ko seen bopp yi mu de tax ma sonn dama leen a bëgg ndeysaan bëgg leen lool nag ndax Amadou liggéey di ëllëg damay dem bàyyi leen fi daf fi bàyyi jëw ba rafet liggéey ba rafet doon dimbali askan bi xeexal askan bi bañ taal sama kër askan bi rek moo ko ñaral si je me donne si je me sacrifie c'est pour le devenir de mon pays pour l'avenir de mes enfants pour l'avenir de ce Sénégal-là je suis prêt moi à me sacrifier oui à donner ma vie oui le Sénégal le vaut mais je ne mentirai jamais. Mes enfants, aujourd'hui, me suivent, m'écoutent. Certaines de mes filles sont mariées. D'autres sont en train d'étudier en France. D'autres sont là. J'ai horreur de mentir. Dara jaru ko fi. Aucun chef d'État. Aucun milliardaire. Personne ne peut me faire mentir. Et ça, tout le monde le sait. On dit même, qui quelqu'un me fait le faire. Tey mu ànd ak Macky Sall suba mu attaqué ko parce que je pense que quand je l'attaque je dois l'attaquer quand je dois dire qu'il a bien travaillé je dis qu'il a bien travaillé mais il ne peut pas toujours quand même avoir zéro faute il y a des erreurs il ne peut pas aussi toujours faire du mal tout le temps comme le dit Sonko pour lui Macky tout ce qu'il fait c'est mauvais ça aussi c'est malhonnête de la part de Sonko donc la monnaie locale là bu mu leen jaaxal du ma sa am parce que Sénégal soxlawul loolu ci amutu droit mairie amul droit am monnaie boppam waaye loolu tax koo jóg bëgg ñi nga xam ne bëgguñu ànd ak Sénégal bëgguñu bokk ak Sénégal te ñooñu bëreetuñu Casamance bëgg ñooñu ànd ak moom voté ko ndax waa ji fu mu mën a jëlee voix rek fu mu mën a jëlee njàppal rek def na ko dégg naa ko démb muy tamaam maalu naan ne seen Serigne Cheikh Mbacke bu baax bi maa ngi koy siyaare Serigne bi yàlla na fi yàgg di xalifa Serigne Saliou Mbacke suma Serigne Salih waaye yàlla yokk leeral Serigne Saliou Mbacke mu ne di seetu doomam Sonko nee na ci livre am nee na jël addiya ci ñoo xam ne amuñ dara nee na loolu mel na ku rey nit kenn crime la nee na joxe addiya ki jël addiya nee na criminel la mu ne sëriñ ay criminel lañ mooy sëriñ Cheikh yow sëriñ Mountakha sëriñ Mbaye Sy Mansour yéen ñëpp a nekkal ni Sonko yéen ñëpp da leen a bañ Sonko nee na sëriñ soxlawu ko bi mu bëggee réew mi nag muy lambar-lambari ci sëriñ si di jéem a ndax pour taalibe yi ma tel ko parce que day jéem a nax c'est un manipulateur rek nax rek alors léegi
Cheikh Yérim Seck posé ko question bi muy présenté livre bi ni ko yow ban taarix nga bokk mu ne ko man fépp laa bokk ndax boobu day wane ibaadu la ibaadu yi amuñ taarixa ànd ak borom sikki bi jaay ibaadu bi affaire Adji Sarr ñëwee nag mu ne léegi murid la nekk suñu ibaadu parce que ñëwee sa wax ibaadu la ay ibaadu lu jege jigéen ba jigéen di ko raay ka toppatoo ibaadu lu nuyu jigéen bay sumee ko jigéen di raay kon xam na ni moom ibaadu yi suur nañ ko mu ne naa dem ndax murid yi wateel na kii ku yàpp léegi nag ce qui se passe c'est extrêmement grave. Il va faire la cour au marabout parce que gëmul dara Sonko gëmul tous